xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz 221 HD. démb ci procès d'appel bi ñu daan amal ci jëmm kii di Fallou Fall mi nga xam ne tantaam moo ko daal di jiñ akub yàqantaan ci rakam bu jigéen ginnaaw bu procès boobee jàllee ñu bëri daal di nañu njort que ne kii di Fallou Fall bu taxawaatee ñu daal di koy jox àtte ci jëmmam dañ koy bàyyi mu dem daal di ñibbi ndax procureur de la république bi nga xam ne moom moo gën a taxaw temm ngir daal di sàmm ay mineur ci réewu Sénégal daa taxaw daal di sàkku ngir ñu daal di koy bàyyi mu dem daal di ñibbi. cool Fallou Fall bi nag moo ngi remonté en 2020 ci réewu Sénégal ginnaaw ba Fallou Fall ci wàllu boppam demee woon ci kanamu yoonu réewu Sénégal porté woon plainte jëmale ko ci jëmmu tàntam bi nga xam ne da doon wër ci koñam di daan wax que ne moom mii di Fallou Fall dafa bëggoon a yàqantaan rakam bu jigéenam bi nga xam ne ñoom ñaar ñoo daal di bokk benn papa. ginnaaw nag ba Fallou Fall porté plainte tantam bi nga xam ne papaam moo ko takk ginnaaw ba yaayam génnee àdduna tantam boobee dafa demoon daal di uuti akub certificat médical daal di ñëwaat porté waat plainte jëmale ko ci jëmmu Fallou Fall daal di wax que ne kookee da doon yàqantaan rakam bu jigéenam boo xam ne ñoom ñaar ñoo bokk benn papa. certificat médical boobee nga xam ne nag tante bu Fallou Fall yóbbu woon na ko ci kanamu enquêteurs yi dafa firndeel que ne rakk bu jigéen bu Fallou Fall bi dafa am akub lésion maanaam akub déchirure waaye ba tey xale boobee moo ngi continuer di vierge. si li ni mel nag version yi nga xam ne moom la tantaayu Fallou Fall di daan jox enquêteurs yi si la tàmbale woon di varier di changer tey mu wax lii suba mu daal di wax lee yenn saa yi da doon wax enquêteurs yi que ne loxoom bi la daal di jël dugal ko ci awra doomam bi yeneen temps yi mu daal di wax que ne Fallou Fall cure-dent la daal di jël dugal ko ci kanamu doomam bi waaye tamit yeneen saa yi mu daal di wax que ne bant la daal di jël dugal ko ci kanamu awra doomam bi waaye nag li ni mel teewul woon waa police bu Sénégal jàppoon kii di Fallou Fall daal di koy tëj ci kaso bi depuis le 17 mars 2020. kookee di Fallou Fall nag ginnaaw bañ ko dencee le 17 mars 2020 juróomi at ci kanam lañ ko soog a daal di jébbal yoonu réewu Sénégal ngir ñu daal di koy àtte te bés boobee moo doonoon le 7 janvier 2025. ci procès boobee nag juge bi doon àtte kii di Fallou Fall daa jëloon fukk ak juróomi at daal di koy teg ci ndodd kookee di Fallou Fall ne li ni mel la war a daal di tëdd kaso ginnaaw bam yàqantaanee rakkam bu jigéen bi nga xam ne ñoom ñoo daal di bokk benn papa. ginnaaw nag bañ amalee procès boobee en mois de janvier weer lañ ci daal di teg maanaam en mois de mars ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkk ak Fallou Fall daal di génn amal aku manifestation di dénoncer injustice bi nga xam ne moom lañ daal di teg ci kaw Fallou Fall. li ni mel nag moom moo sabab mbir moomee tàmbali di am ay tollé di am buzz ndànk-ndànk ci réewu Sénégal au fur et à mesure journalistes yi di dugg ci biir koñ boobee di investir di recueillir ay information plus opinion publique bi di daal di xam que ne Fallou Fall akub véritable injustice lañ ko daal di teg ndax si ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon dëkkandoowu kookee di Fallou Fall daal di xam tantam bu baax a baax ñooñee am nañu daal di amal akub témoignage di xamal sénégalais yi que ne tantaay Fallou Fall jigéen bu bon la bu mënta supporter doom yi nga xam ne wujjëm bi juróon na ko avant muy daal di génn àdduna. xamaloon nañ sénégalais yi que ne avant Fallou Fall ay magam ak ay rakam seen tante boobee sàkkal na leen woon akub pexe ba daal di leen di génnee seen këru papa gi. waaye tamit am na ñu doon amal ay témoignages di daan xamal sénégalais yi que ne tante wu Fallou Fall boobee kenn gënu koo mystique te da doon toog di xamal ñëpp que ne dina nas pexe ba Fallou Fall ak rakam bu jigéen bu nekk ci kër gi te juru leen dina def kéem kàttanam ba ñooñee daal di bàyyeekoo ci kër gi. waaye tamit dëkkandoo Fallou Fall yi xamaloon nañ sénégalais yi que ne version bi nga xam ne moom la tantam di joxe version yooyee da koy jël di ko falsifier à multiples reprises. li ni mel nag moom moo sababoon coowal Fallou Fall bi ay chroniqueur ay activiste ay influenceur ay rappeur ay mbalaxmaan ñëpp tàmbale di ci wax ba mbir moomee daal di nekk akub révolte nationale si bi nga xam ne ñëpp dañoo bëggoon kii di Fallou Fall
ñu daal di teggi injustice boobee ñu daal di teg ci kawam. ginnaaw loolee la kii di Maître El Hadji Diouf ak yeneen avocat daal di dar kii di Fallou Fall daal di sàkku tamit ci yoonu réewu Sénégal ngir ñu daal di àttewaat coowal Fallou Fall boobee. càkkuteefu avocat wu Fallou Fall yi nga xam ne nag kii di Maître El Hadji Diouf moom moo leen daal di jiite démb la daal di mujjee antu ci réewu Sénégal ndax démb lañ daan amal procès d'appel jëmale ko ci jëmm coowal Fallou Fall bi. si li ni mel nag rakku Fallou Fall bi nga xam ne actuellement fukk ak ñett at la daal di am dafa daal di dëggal que ne Fallou Fall da ko doon yàqantaan te ba muy amal li ni mel akub cure-dent la doon jëfandikoo. waaye tamit ba tey si li ni mel tantaayu Fallou Fall tamit dafa taxawaat daal di dëggal que ne Fallou Fall da doon yàqantaan doomam bu jigéen bi te Fallou Fall ba muy amal li ni mel akub cure-dent la daal di utiliser te ne li ni mel ku ko daal di wax du kenn ku dut doomam bu jigéen bi. waaye tamit papa yu Fallou Fall tamit moom kàddu yi nga xam ne moom la tantaayu Fallou Fall daal di yëkkati la daal di dëggal daal di koy firndeel daal di xamal ñu teewoon audience bi que ne doomam bu jigéen bi moom moo ko xamal que ne Fallou Fall da ko doon yàqantaan di utiliser akub cure-dent. waaye nag ginnaaw bañ ooyee ñooñee ci kanamu baat bi ba noppi procureur de la république bi nga xam ne moom mooy aar bépp mineur ci réewu Sénégal ba li ni mel sabab ñu daal di koy amal akub langage di wax mineur alalu procureur la. procureur ci wàllu boppam moom moo jug daal di sàkku ci juge bi ngir ñu daal di bàyyi kii di Fallou Fall mu dem daal di ñibbi ndax ne tantaayu Fallou Fall mi nga xam ne moom moo daal di jiñ Fallou Fall que ne moom moo doon yàqantaan doomam bu jigéen bi kookee andiwut lenn luy firndeel que ne Fallou Fall amal na li ni mel. ne du tantaayu Fallou Fall du avocat wu tantaayu Fallou Fall ñoom ñoo andi akub certificat médical buy firndeel que ne Fallou Fall amal na ñaawteef boobee. donc ne mënut a sukkandiku ci ay wax kese ngir topplu kii di Fallou Fall waaye ne moom lu muy sàkku moom mooy ñu daal di bàyyi Fallou Fall mu dem daal di ñibbi këram. sàkkuteef boobee procureur de la république amaloon moom la Maître El Hadji Diouf ak yeneen avocat wu Fallou Fall yi di daan sàkku te moom mooy ñu daal di bàyyi Fallou Fall mu dem daal di ñibbi. waaye tamit avocat wu Fallou Fall yi nga xam ne dañoo nekkoon ci njiitalu Maître El Hadji Diouf beneen sàkkuteef buñ amaloon jëmale ko ci juge bi moom mooy juge bi daal di may akub liberté provisoire Fallou Fall mu dem daal di ñibbi ñu daal di xaar ba bésu délivré bi mu daal di dellusiwaat ci biir tribunal bi. waaye nag sàkkuteef boobee Maître El Hadji Diouf ak yeneen avocat wu Fallou Fall yi di daan amal juge bi nga xam ne moom moo doon àtte procès bi da koo daal di neenal ndax da leen daal di xamal que ne le 27 août 2025 si bi ñu jëm la na ma daal di joxe délivré bi jëmale ko ci coowal Fallou Fall bi. si mbir moomee nag sëgëm procureur de la république ci wàllu boppam moom moo daal di sàkku ngir ñu daal di bàyyi kii di Fallou Fall loolee moom moo sabab ñu bëri daal di njort que ne kii di Fallou Fall bu taxawaatee ci kanamu yoon dañ koy daal di relaxer purement et simplement mu dem daal di ñibbi. xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.